waye nak goor ñi bax nañ de fa tabarakallah way jigen ñi leen gën nak témeri jundi yoon kën du ñoom jigen ñi leen gën ndax xam nga jigen ñi liñu gëné goor ñi ne buñ ñe guddi gi tay sayyiduna muhammad moy borom guddi gi moko mom sallallahu alaihi wasallam ñom ñep dañuy xoti ji lu bes sañ sel ko yamuñu ci de dañ cey bolé di sarxé ñi nak so démé amna ci ko xamni goor ñi xaftan bimu gamu sé fi bimu ko commencé sol ak ligi amna juromi at wallahi duñu sañsé mukk goor ñi ñom goor ñi duñu sañsé mukk du bax mom na bax jubo len leg ni jigen ni ne ngeen jubo ak jigen ni ne jigen ni nak seydou bakkar ne ñi ngi liggeyal yalla liggey bu reuy ngeen joxe fu ngeen joxe ni epp na li yak la ñom ñu doli defar bam bax jox len nonu la jigen ñi taxawo ne jigen ñi kat seydou bakkar bam ne lol roy lol bu reuy mom lañuy liggey ci diine ji ne motax ñuy ñaan yalla nak toujours ni yalla na yalla may ñepp yiw waye bu ko yalla de joxe nak nako tek ci loxol jigen ñi ndax ñom jigen ñi buñ kamé dañu am yene yi sedd ci goor ñi goor ñi nak buñ kamé ko ci ni ñeugum mburu mën la ma tour ndox fi rek te ñew ndax si dugg ci wanag bi wagné xaaliss bi soga genn né lol nak yeen ñi seen jikko la moko wax de né seen jikko la way ñu bay ci xel rek xamni dal jigen ñi amna luñu yalla sant ci ñom waye ñoomit amna luñen yalla sant ci ñun li len yalla sant nak ñom ñi ci gor gorlu ndax lélé yow nga dem bamu yag nga am kersa nga am kersa nak nit da fay ñew ni la nit da fay ñew ni la ñaanalal ma adja ñaanalal ma adja tebeski ji sax moma sara xar mbum mi sax de adja moma ko xottel lolu gatchala wa yow amé jabar mu xoti li yeri jox la xat yow lan nga ko defal defaloko dara motax yalla dal lay jox jigen ñi rek ñu ci seddu goor ñi wax len amin labbay ak wallahi ndeysan cheikh alhadji malik sin neena wax len amin muni amin cheikh alhadji may sax neena amin waaw seigne babakar it neena amin way wax len amin yenit amin kay jigen ñe ko mom ne li ñu wax nak yalla ku jëk wax de wa wasayna al insana bi walidayhi husnan hamalatu ummu waxul bayam de ummu la والديه
حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون صدق الله العظيم.